ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. Ar-Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñuy déglu yépp noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk di am mbégte toog ak yéen tey jii ngir jàngat guddi gu am solo goo xam ni jullit bu ne mi ngi koy néggandiku di ko xaar ngir li ci sunu borom dige ci ay ngëneel ak tuyaaba ak ay may muy guddig laylatul qadri. guddig laylatul qadri guddi gu màgg la goo xam ni nii alquraanul karim ci la wàcc. inna anzalnaahu fi laylatil qadri la sunu borom wax inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka kon alquraan ci la wàcc te it lépp loo xam ne mi ngi xaw ci jaam ñi ci ay dogal guddi gi wax nañ ne ci la ko sunu borom di lijjanti li war xew ci at mi yépp doog ko nag teg fi bërëb malaayka yi di ko doxal ci lépp nag ci kàttanu sunu borom. kon loolu mooy tolloog li sunu borom wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. guddi gi lay doon guddi la goo xam ni lu ci waay ñaan sunu borom dana ko may yàlla da ci nangu ñaan. guddi la goo xam ni sunu borom nee na moo gën junni weer xayrum min alfi shahrin. junni weer mooy juróom-ñett fukki at ak ñett ak ñeenti weer. guddi gi moo ko gën nga xam ne tey bu fekkee ne yàlla dimbali na la ba nga dundal ko boo fi dundee juróom-ñaar fukki at masaran di ko dundal moom guddi gi yaa ngi mel ne ku dund ñeenti junni at yoo xam ne lépp ci jaamu yàlla nga ko def. kon guddi la goo xam ne gu màgg la guddi la goo xam ne it malaayka yi dañ ciy wàcc. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu leeral ni ñuy wàcc. suñu borom wax na ci alxuraan ne tanazzalu malaaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin. dañ ciy wàcc ñoom malaayka yi ànd ak seen kilifa gi nga xam ne moo tudd Jibril alayhi salaam. waaye yonent bi moo na ko nettali ci xadisu Ibnu Xabbaan ak imaamul Bayhaqi nettali ko ñoom ñaar. yonent bi wax ne malaayka yi bu ñu ñëwee ni ñuy def mooy dañuy dem képp ku taxaw di julli wala nga toog di jaamu yàlla wala nga koy tudd wala ngay def genn jaamu yàlla gum mën a doon rek day ñëw fekk la fi nga toog jox la loxo yow nag doo ko yëg waaye malaayka yi dañ lay jox loxo. malaayka day jëmmi leer amul yëngatu moo tax mën naa bari lool fi sa wet doo ko yëg. ñi nga xam ne yàlla wuññil na leen mbir yi ñoom ñooy gis bëri bi leer gis leen ñu bari te loolu ñu néew lañ ci jaam ñi waaye dañuy ñëw jox la loxo yonte bee ko wax jëruma jaar ci xadis bi turu ci arab bi waaye Ibnu Xabbaan moo ko nettali ak imaamul Bayhaqi jële ko ci Ibnu Abbas mu wax ne dañuy ñëw jox la loxo am ñu toog fi sa wet ñoom malayka yi am ñoo xam dañuy toog sa wet loo ñaan ñu ne amin ba keroog fajar di fenk. kon booy ñaan ñu lay waxal amin ngir yàlla nangu ko te ñoom lu ñu wax amin yàlla nangu ko. kañ lay doon moom laylatul qadr mooy bis la bu ñu lëm dafa am mbir yu bari yoo xam ne suñu borom da ko lëm. ismullahi al a'zam mooy tur yàlla wi gën a màgg nga xam ne yonent bi nee na lu ci waay ñaan yàlla du ko delloo. tur woowu da koo lëm ci biir asmaaw yi tur yi kenn ku ne maanaam kenn maanaam am na ñu ko xam waaye ñu néew la waaye tur la daal woo xam dañ ko lëm ci biir tur yi. am na waxtu woo xam ne ci bisub ajjuma woo xam ne yonent bi nee na lu ci waay ñaan desu ko delloo waaye waxtu woowu itam dañ ko lëm ci biir bis bi ñii nee nañ fii ñee nañ fii waaye li gën a war mooy dañ ko ci lëm. am na itam lu mel ne tey salaatul wusta di julli gu màgg googu itam dañ ko lëm ci biir juróomi julli yi ñii ne fajar la ñii ne takkusaan ñii wax leneen. kon dafa am yoo xam ne da ko lëm laylatul qadr ci loolu la bokk dañ ko lëm ci biir weeru koor ndax yonente bi am na ci xaddis boo xam ni dafa wax ne bi mu wax koor dafa wax ne am na ci guddi goo xam ni fiihi laylatun xayru min alfi shahrin wax ne ci biir weer wi daal am na ci guddi goo xam ni moo gën junni weer nga xam ne ci biir weer wépp la wax. waaye nag am na lu gën a feddliku am na maanaam li ci gën a feddliku mooy fukk yu mujj yi
am na benn xadis boo xam ne da wax ne faltamisuha fil ashril awaxir ngeen ko seet ngeen ko làmbatu ngeen ko gëstu moom guddi gi ngeen ko jéem a sàkku ci fukk yu mujj yi. am na xadis bu ñëw gën a fetli lool ne maanaam ne ngeen faltamisuha fil witri min al ashril awaxir yi tool yi bis yu tool yi mu ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent tool yooyu fan yi nga xam dafa tool yonte bi beneen xadis bi da wax ne neen ko ci sàkku kon xadis yi day ñëw di gën a fet li morom kon daal kon génnut fukk yu mujj yi bis yi tool it génn ko bu ko defee itam bis yi tool it ku ne am na ci wax bi Abu Saïd al-Xudri ab saxaabiyu la xadis bi mu net li moom dafa wax ne ñaar fukk ak benn la da ca dogu Seydina Abdullah ibnu Anis xadis bi mu net li dafa wax ne ñaar fukk ak ñett la Seydina Ubay ibnu Kaab ibnu Abbas ànd ceeg moom dafa wax ne ñaar fukk ak juróom-ñaar la moo tax réewi naar yu bari da ngay gis ñoom ñaar fukk ak juróom-ñaar la ñuy màggal su ko dee noonu nag ci sun gox bi ci biir yoon wi it gis nañ ab tënk boo xam ni am na sax ay bayit yoo xam ne dañoo wax ne sëñ bee ko waay muy bu feeñee altine nangam lay doon su feeñee talaata nangam lay doon mel ne bu feeñee gaaw comme tey jii fi ne ñaar fukk ak benn lay doon dégg nga xam du génn fukk yu mujj yi daanaka li jëpp gëstu boobu bayit yooyu mi ngi ci addiyeetu sanati ak yeneen teer dañ koy wax ne askan dañ ne sëñ bee ko def am na nag ñoo xam ni gëstukat yoo xam ne wax nañ ne bayit yi keneen a ko def ku bokkut ak sëñ bi ci waa këram xëy na am na ñu ne sax sëñ bee ko def waaye daa nettali rek wax ñu njëkk ña am na sax xissa buñ ci nettali boo xam ne sëñ mas naa ñëw génn ci njaareem di gis ñuy yëngatu laylatul xadar mu ne lu ngeen def ñu ne ko dañu laylatul xadar mu ne leen ku leen ne tey la ñu ne ko yow kat yaa bind ci bayit yi mu ne leen loolu damaa nettali wax ñu njëkk ñi rek loolu xissa bu ñu ngi ko ci nettali xam boo xam wér na wérut waaye li ma bëgg a wax mooy am na ñu jàpp kon tënk boobu di ci tënk boobu sax li ëpp ci murid yi mën nañ moom lañ jàpp ndax soxna May radiyallahu anha moom la daa def màggal fii ci Touba waaye gis nañ ci biir njabootu sëñ bi lu mel ne ñi sant Bousso gis nañ ci ñoo xam ni ñaar fukk ak juróom-ñaari la ñuy màggal te nett li yañ ko teg ci sëñ bi lañ ko jëlee nga xam ne sëñ bi lañ moo leen ko dénk kon gis nañ ñaari fan yoo xam ne murid yi loolu nag du wuute du dara lépp a baax ñëpp a nekk ci njub moo tax kon loo jàppit baax na waaye yow murid bi itam dama li nga xam ne moom la dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy na nga màggal ñaari bis yooyu muy ànd ak Bousso bi màggal ñaar fukk ak juróom-ñaar ànd ak waa kër Soxna May màggal ñaar fukk ak benn yi waaye na nga màggal itam fukk yu mujj itam yëpp guddi yëpp rek rawatina bis yi nga xam dafa tool na nga ko màggal nan lañ koy màggale moom guddi gi xeet yi ñu koy màggale bari na li ci jiitu mooy ñaan li tax ma jiital ko mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa mas a laaj yonente bi ne ko waaw su fekkoon man tase na ma ak laylatul qadri nan laay def lan laay ñaane bu mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni da nga wax loolu boo ko waxee yaa ngi ñaan mooy yàlla yow ku mën a jéggale nga te da ngaa bëgg sax ak njéggal suñu borom dafa bëgg a jéggale da nga ma jéggal suñu borom bu ko nit ki jégguloo da ciy ànd ak mbégte bu ma bañoon a guddal naa la nettali yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu nettalee ne suñu borom bu jaam bi jégguloo tuub fi kanamam ni mu ciy bëggee day mel ne waajoo xam ni dafa yoroon i bagaasam dem ca àllub kaañ àll boo xam ni xamatut wenn yoon fenn fu muy kii ci biir gott bi bagaas yi réer ko ak waruwaay wi oto bi paan masaran bu doon oto tey ji gileem la ko misaale amut fenn fu mu jëm dem ba mu yàgg mën a naa tëdd fii ngir faatu daal bu ma faatoo xëy na ma faatoo fii daal bi mu koy waxee rek di nga waruwaay wi jekk ñëw muy oto bi daal jekkee ko baax mu rat ci dugg dem na muy bëggee dégg nga moom nga xam ne mën naa jaawale sax ci wax ji buy wax noonu suñu borom nee na mbég mu raw moomu lay am bu fekkee jàmm bi ñëw na jéggaluwaat ko suñu borom tabaaraka wa taala boo seetloo ci alxuraan bari na yoo xam ne gisoo aayam bi nga xam ne moo gën a nekk aaya bi gën a yaakaaru ci alxuraan muy li mu wax ne qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian aaya boobu borom gaa yu baaxee dañ ne mooy aaya bi ëpp bi tax ñëpp mën a yaakaar ci yërmaande yàlla mooy dafa wax ne yéen sama jaam ñi lu si yéen bakkaar bari lu ngeen dëng bu leen naagu ne duma leen yërëm mukk waaw ndax man lépp lay jégale loolu la wax loolu nag xissa moo ko waral ki rayoon sayyiduna Hamza ñu di ko wax Jaxs
te noonu ñuy wax sayyiduna Jaxs parce que mujj na nekk ab jullit muy sunu sang bi mu ñëwee di tuub dafa wax yonent bi ne ko man kat damaa bëgg a tuub dugg ci lislaam waaye nag damaa def bàkkaar boo xam ne Seydina Hamza maa ko rey te yóbbu ma ci rey ko dama xotti biir bi génne xol bi loolu bàkkaar la mënu ko wees te yonent bi Hamza yonent bi nee na mooy xayru suhada sayyidu suhada la ko tudde woon mooy sangub ñi dee ci jihaad mooy asadullahi lañ koy wax mooy gaynde ak suñu borom gi sëñ boobu kooku moo ko rey waaye bi mu bëggee tuub li la wax yonent bi ne ko kat damaa gis suñu borom wax wa in ahadun minal musrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaamallaahi mooy kii nga xam ne du jullit bu ñëwee ci yow na nga ko fat ngir mu dégg alxuraan ba mën a tuub loolu nag laa bëgg a def ci yow dama bëgg a ñëw sa kër gi am fi fan su ma fi déggee loo xam ni dal na sama xel ma tuub yonent bi ne ko yow de li ma yàlla digal nee naa fat ku bëgg a ñëw ci man bu du woon ak loolu tey jii moom neneen lay doxale yow ndax li nga def day naat sama baay bu ndaw ba Hamza yow yaa ko rey waaye nag toogal ci kër gi mu toog ci kër gi ñu teg ci dir su néew ab aay wàcc boo xam ni dama koy tënk rek illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaayika yubaddilullahu sayyi'aatihim xasanaatin suñu borom wax ne ñi nga xam ne kat dañoo tuub te jëf-jëf ju baax nee na yàlla dana leen jégal te it seen bakkaar yu bonee sax da koy far soppi muy bakkaar yi muy ay yiw yéen te bi jàngal Jaxs Seydina Jaxs aaya bi Seydina Jaxs ne ko aaya bi am na solo yàlla dana jégal ku tuub waaye nag sart bi mu ci teg mooy nga jëf-jëf ju baax illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan mooy nga tuub ba pare gëm di jëf-jëf ju baax loolu lépp mën nañu fi bañ a fekk mën na maa tuub rek daal di faatu moo tax aaya bi taxagut ma mën a nag tuub dalagut sama xel mu ne kon baax na ñu teg ci fan beneen aaya wàcc mooy inna allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa ne suñu borom leen rek la du jéggale mooy nga bokkaale ko waaye nag lu may loolu rek dana ko jéggal ku ko neex nag la koy jéggal Seydina Jaxs ne ko aaya bi ba tey baax na waaye li ma ci jaaxal mooy liman yashaa ji liman yashaa mooy ku ko neex ginnaaw dana jéggal lépp waaye ku ko neex yooyu mën naa ma dugg tuub ba noppi te neexuma ko mu bañ maa jéggal te baa damay perte ñaar yoon su yonte bi ne ko baax na mu daal fay toogaat ay fan ci la aaya bi wàcc qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum aaya bi ba nu jot gi mooyoon bañ jàngat ko ni nga xam ne suñu borom dafay yàkkamti nit ki tuub nit ki jéggulu si da wax ne yow say bakkaar ëpp yow mi nga xam ne dangaa tooñ sa bopp def lu ne bul naa gu mukk ne du ma la yaram waaw te man lépp laay jégale duggal rek foofu gis nga amul benn sart aay bi loolu moo nekkoon li tax aay bi wàcc Seydina Ibnu Abbas moo ko nettali kon loolu day war ne suñu borom ko bari jégale kon guddi jéggulu la képp koo xam ni def nga dara suñu borom dafa àgg ci wax ne inna allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina gaa yi nga xam ne tey dañuy def bakkar jéggulu suñu borom ëllëg seen bakkar mënaat la wala seytaane man leen ñu defaat beneen bakkar ñëw jégguluwaat nee na ñooñu suñu borom da leen a sopp ci ñëw gi ñëw ak ñëwaat di jéggulu kon suñu borom dafa bëgg ko jéggulu nañ koy jéggulu dégg nga kon guddi njéggal la sayyidatuna Aïcha bi mu laajee yonte bi lan laay def da ko wax lii la ko wax waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni mooy jéggulul suñu borom kon guddi nañ ci jéggulu ndax sayyidna Sufyaanu Sawri daa wax ne moom li mu gën a gis mooy ñaan moo ci gën ci guddi gi ku ko mën daal na nga baril ñaan rawatina nag boo ko mënee boole ak julli ba tey baax na kon loolu ak xeetu jaamu yàlla goo xam ne mën nañ ko ci muy ñaan mas nañ ci itam taxaw julli ndax yonte moo wax ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi guddi laylatul qadr képp koo xam ni taxaw nga ko julli ko nee na ànd ko ngëm yàlla gu mat sëkk ak ko sellal sàkku tuyaaba tax laa jóg yàlla dana la jéggal mboolem li ma sa weesu say bakkaar bis boobu day mel ne mësoo def benn bakkaar imaamul Buxaari moo ko nettali xadis boobu ak Muslim ak Tirmisi bu ko defee julli guddi nag aaja na taxaw ñu bari na yaakaar ne bu ñu waxee julli guddi mooy fi nga jullee gee nga tàmbali julli ba fajar loolu baax na waaye ku ko mënut lislaam lépp ak jàppandal la yonente bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne julli nga gee ci mbooloo mel nga ne ko taxaw xaaju guddi gi nee na itam képp koo xam ne julli nga suba mel nga ne ko taxaw guddi gépp kon yow mi nga xam ne sa jot muy la loolu wala boog
sa pas-pas àggut foofa jullil gee ci mbooloo julli suba ci mbooloo boo ko defee mel nga ne ko taxaw ku julli guddi gépp te guddi ga nag li gën mooy nga bañ ko nelaw moom di jàng xasida tudd yàlla jéggulu suñu borom maanaam salaatu ala nabi lépp loo mën ci lu baax rek nga nekk ca ba ci berne sax nekk ci xidma bi di jël xéwal yi di jox gan ñi loolu lépp lu ci waay man rek ci lu baax yooyu la ñuy def ci guddi gi boo ko dundalee noonu daal yow mel nga ne koo xam ni dund nga dégg nga am juróom-ñett fukki at ak ñett te lépp nga def ko ci ak jaamu yàlla. nan la ñu xamee ne bis bi mooy bisu Laylatul Qadr mooy yu bare bari ñëw na ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax na ci xadis yu bari xadis bi nga xam ne si imaamul Muslim moo ko nettali wax na ca ne bis booba jant bi rayon yi jant bi da du ànd ak tàngoor da du ànd ak tàngoor day leer comme leeru jant nga xam ne du ànd ko tàngoor loolu la ñuy seetlu ci bis boobu. am na beneen xadis boo xam ne xadisu imaam Ahmad da ko wax ne ka annaha tistun mooy da ko nuroo rek satala yi nga xam ne moo xaw a nekk wala weer rek ak ab weer loolu lay xaw a mel nga xam te du ànd ak tàngoor rek. am na yeneen xadis Ibnu Xabbaan wax na ci yeneen waaye liñ ci wax mooy du tàng bu ëpp rek du sedd bu ëpp moom kii day mel ne weer rek dégg nga bis boobu seytaane du ci génn mukk moom bis boobu. waaye nag gaa yu baax yi nga xam nag ñooy nit yàlla yi ñu néew lañ ci jamono ji waaye ñoom ñi fi mas a jaar gis nañ ñuy nettali yoo xam ne dañ ko ci gis yàlla di leen ko ci wan mooy am na ci ñoom ñoo xam ne bis bi wax nañ ne dañuy gis mbir yëpp sujootal seen borom ñoo xam ne tey jii mooy Laylatul Qadr yëpp di sujootal seen borom yooyu nag kasu la xam nga daa am loo xam ne pour nga gëm ko lu yomb la adduna bi ne moom ku ne xam ne bari na yoo xam ne gisuñu ko mënoo ko gis ak sa bëtub kese bi am ñoo xam ne kàttanu sunu borom nag àgg na ci may la sa bët bi gis loo xam ni loolu buñ ci doon détaillé gis nañ ñoo xam ni duñ sax nituk yàlla waaye li ñuy gis liñ mën a gis yow gisoo ko ci ay couleur ak i nangam ak nangam loolu am na. moo tax am na gaa yi yàlla yi guddi googu yoo xam ne sunu borom danañ ko ci wan bokk na ci fépp leer ngir leeru malayka yi ba ci bërëb yu lëndëm yi sax day leer ñu di ko gis bokk na ci itam mooy ñuy dégg nuyoo bi malayka yi nuyoo ak nit ñi bokk na ci. te mooy ñu nangu seen ñaan loo ñaan nga gis ci ay fan yu néew ne loolu yàlla defal na la ko loolu yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ni day am bokk na ci dem ñu gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam te loolu moo ci gën a jafe te loolu moom mooy xéwal ga waaye yooyu nag ku ko gisut tekkiwul ne dundaloo guddi gi yow li nga war a def rek mooy dundalal guddi gi yee sax même boo gisee wala boo ci gisee dara sa yoon bul ko jéem a faale ndax yooyu mën naa fitnaal nit Sëñ Tuubaa daa wax ne karaamatul waliyi an la yansiya fi zahirin wa batinin in usiya karaama dëgg-dëgg xar baax dëgg-dëgg mooy nga tegu ci siraatul mustaqim rek te bañ a jàdd yi ci des yëpp fitna mën na caa juddoon ndax seytaane ci moom mën na laa foye ak yeneen yu bare bari yoo xam ni waxtu wi du ko may kon daal li ëpp solo yow nun sunu classe gi nanu tënk ko rek ci jéem a màggal guddi gi bu ko defee nag kon ñàkk a màggal guddi gi day lu rëy lu danger yonte bi da ci xaw a tëkkoo dafa wax ne inna hada ash-shahra qad xadarakum wa fiihi laylatun xayru min alfi shahrin man xurimaha faqad xurima alxayra kullahu wala yuxramu xayruha illa maxruman yonte bi nee na kat weer a ngi woo xam ni ñëw na te guddee gi ci goo xam ne moo gën junni weer képp koo xam ne sàggan nga ba ñu xañ la yoolu guddi googu nga xam ne dundaloo ko jàppal ne lépp lu du yiw rek faat na la raw na la kii ko yàlla xañ daal guddi gi mooy koo xam ni kuñ xañ wépp yiw la koo xam ni daal dafa maanaam xañ nañ ko wépp yiw rek kon loolu mooy laylatul qadri yàlla nañ ci yàlla àggal ak jàmm Sëriñ Tuubaa nag ku ko fonkoon la wax na ci daana wane ngëneelam yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli wa ragadi inni uhibbuka hubba daati da talabin min maliki fiika isaadan bi la awadi di ñaan suñu borom ci weeru koor wi di wax ne ko ci nu may laylatul qadr bi nga xam ne guddi ngëneel la guddi la gu xéewale goo xam ni yàlla baaxee na ko jullit ñi képp koo xam ni da nga màggal nga ko rek da nga ca am yu rëy ci ay tuyaaba yaakaar naa mën nañoo yem foofu di ñaan suñu borom àggalañ ci ak jàmm te nu màggal ko kon daal fukki fan yu mujj yi daal ne ko ñëpp màggal rek ku ko man
guddi gu ne daal nga julli gee ci mbooloo julli fajar ci mbooloo te it biir guddi ga loo ca man ci ay jaamu yàlla nga def ko bu mënta ñàkk tëddit bu 4 heures wala 3 heures demi nga yeewu nekk ci jéggulu suñu borom ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak lépp loo mën ci lu baax ba keroog fajar jot. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.